ñaanal rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. réew mi ak Petit Baye Fall mbokk yi réew mi moom la ñu jàkkaar lool Petit Baye Fall moom moo ñu wan ginnaaw réew mi ak Petit Baye Fall mbokk yi suivre réew mi moom la ñu jàkkaar lool Petit Baye Fall moom moo ñu wan ginnaaw ñoom ñaar nag xam nañoo neexoo réew mi ak Petit Baye Fall ñu ngi noonu ñoom ñaar ndax Petit Baye Fall day dem waaye bu demee lu fay fekk Petit Baye Fall daw na jël réew mi waaw waaw Petit Baye Fall waay daw na jël réew mi daw suruxal ko waaw waaw réew mi waay daal liggéey ba yàqu réew mi waaw waaw Petit Baye confiance ak yaa xam bawal confiance ak yaa xam bawal laa ilaaha illallah suruxal na ko daanu na daanu nga daanu nga daanu nga ah yaa xam bawal daan na ko yaa xam bawal daan na la bu yàgg def nga kat ab bi def nga kat ab bi arbitre bi sifflé bàyyi la rek ngay tërëx tërëxi arbitre bi bàyyi la ba soo paree nga doog a ñëw daan na la sama doomu ndey la barke alxuraan foom góor la waaye daanu ma damay xool image bi waaw foo ma xool image bi non teguwul non teguwul dalu ma waaw xam naa ko waaw dama koy xool waay place am na si sa matu man lamb daam noo si doxee man ku ma gis rek damay gis ne da nga bëgg a tere say waajur moo tax may bëre ak yow du ma bëre ku dul jàmbaar man jàmbaar laa mais sama waa koñ nañ ma gëstuwaat bu baax lépp lu lamb soxla man mën naa koo indi gars yi nañ bàyyi xel benn affaire talent kase tabaxul kër ndox kase du forox talent kase tabaxul kër ndox kase du forox gars yi nañ ma jàppale yëmbal yaa tout caaro yëmbal sam-sam yaa tout non ma bokk si lamb jàmm def neexlu ay def neexlu lu ma si indi mu ëpp mais man la borom ñaari bali waaw loolu nag yàlla da koo def yàlla dafa def man mbëru ndaw yi fi nekk nii man maa seen banque mondiale lu waay indi ma wecc la lu ma xam si ñoom bay bëre ak ñoom xamuñu ko si man bay bëre bii mooy sama 7e combat 4e victoire 2 défaites waaw mais dama sama waa koñ bàyyi xel nañ ma jàppale sant naa ñëpp nag sama waa koñ sant naa ñëpp combat bi sama benn doom day laa ko doon bëreel Moussa Sow ñoo doon ànd xam nga sama combat yi passé la génn àdduna maa koy ñaanal bu baax a baax sama yaay maam Ngom depuis rax maa koy ñaanal Ndey Diop sama mag yaay ñoom Ndoy Omar Dala waa Campenal fàttewu ma leen ñoom Ros ñoom Bamba Fall maa ngi leen di bëgg ak gaani ziyabe ak ñëpp maa ngi bëgg ñëpp kontaan naa bu baax a baax noonu la demee na bente ñee ngi noonu bente ñee ngi noonu na ma may photo Màkka bu jógee Màkka bente ñee ngi noonu di wër biir géew gi ànd ak Yaram Art Production mor a dox ci diggante bente ñi ak ki nga xamante ne mooy Lo Karim arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri lamb nangu ak li lamb bañ coup de sifflet moo leen boole coup de sifflet moo leen tàqale ayca bente ñi moo leen wan ginnaaw Lo Karim a ngi noonu arbitre bi Lo Karim pare nga bente mbër ayca arbitre bi sifflet na génn seen diggante ñoom ñaar ña ngay leewtoo Bencene ak Lo Karim Bencene ma nga bàyyeekoo Fass te Ada Fass Lo Karim ma nga bàyyeekoo école de lutte Balla Gaye loo nga teen ndox Bencene ak Lo Karim Lo Karim ak Bencene waaw Lo Karim moo takk moo sotti ci bopp bi maas Bencene ndeysaan géej waay tey kenn desul ndeysaan Salifou ñu noonu nga seen foofu Jules Baldé ci wet bi laa ilaaha illallah ayca ña nga noonu ña ngay xeex ñoom ñaar bente ñe ak Lo Karim Lo Karim Bencene daan wala Lo Karim daan lan la lu xew Lo Karim daan Bencene benn loxo baa ngi ci kaw de benn loxo baa ngi ci kaw de benn loxo baa ngi ci kaw de vaar la jëm benn loxo baa ngi ci kaw de
benn loxo baa ngi ci kaw de lan mooy xew ña nga jëm faar ñoom ñaar benn loxo baa ngi ci kaw de ay ca yëkkati nañ loxoom nee nañ def na 4 appuis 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 ndeysaan moom Benteñe oxo ndeysaan taalibe Baay Karim taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Baay noonu am na lu ko bett ndeysaan oxo mu ngi noonu mu ngi wax ak moom mu ngi wax ak moom ay ca mbokk yi dimanche 26 mai la 2024 mbokk yi Ibou Kër Mbaye Fall moom la ñu jàkkaarloo réparé moom moo ñu wan ginnaaw mbokk yi ñoom ñaar ñu ngi noonu Ibou bi mu fi mujj wax naa leen ko ñang baala moo ko daan réparé bu mu fi mujj moom moo daan ki nga xam ne moom mooy Franc Mbeur bu Parcelles ndeysaan Ibou Kër Mbaye Fall ak réparé matu ñu ngi noonu ñoom ñaar ñu ngi noonu mbokk yi Ibou Kër Mbaye Fall ak réparé ñoom ñaar ñu ngi noonu Ibou moom la ñu jàkkaar lool réparé moom moo ñu wan ginnaaw réparé ak Ibou ñu ngi noonu ñoom ñaar réparé 2 Ibou Kër Mbaye Fall ñu ngi noonu mbokk yi ñoom ñaar lii la la xeex génn réparé ak Ibou mbokk yi ñoom ñaar ñu ngi noonu réparé ak Ibou jàppante bi la bëgg waaye réparé mayu ko loolu réparé xeex bee ko arrangé Ibou jàppante bi réparé ak Ibou Kër Mbaye Fall am na lu xew am na lu xew am na lu xew lan la jàpp na loxo ba baaraam ba lamb ju neex yàqu na lamb ju neex yàqu na waay waay réparé gi boo réparé daa am blessure dem ca arroba yàlla bu mu doon fracture yàlla bu mu doon fracture waaye la Sa Thiès defoon contre Eumeu Sène. waaw Makan Ndiaye. mu ne ko def na la Sa Thiès defoon contre Eumeu Sène. wallaay waaye yàlla bu mu doon fracture. mu ne def na la Sa Thiès defoon contre Eumeu Sène. du bëree ma ngay jàmp jalañ du bëree. waaye est-ce que dina ñëwaat. du ñëwaat ma ngay samp jalañ du ñëwaat. def na la Sa Thiès defoon contre Eumeu Sène. combat bu neex yàqu na. combat bu neex yàqu na. réparé ak Ibou mënatul bëre. oh.
oh mais sa baaraam bi dammul baaraam bi daa dam daa door ci dox ko bi la ko bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg